dossier bi nga xam ni tey moo blanchir Ousmane Sonko dafa am ñaari nit ñu ko produire ñett sax la ñuy wax ndax kenn ki moo joxe ordre bi ñi ci des ñoom ñoo ko def ki nga xam ne nag moo di Jean Baptiste Tine mi ngeen di gis nii ci photo bi moom moo nekk ki nga xam ni moo nekkoon commandant bu gendarmerie moom nag gannaaw ba nga xamee ne capitaine Touré li ko dal na ko ci biir gendarmerie par rapport ak dossier Ousmane Sonko ak Adji Sarr moom dafa joxe ndigal à ce que ñu def enquête interne ndax biir gendarmerie am na yoo xam ne waru faa xew ñu koy bàyyi mu sedd. naka noonee la ñu jël colonel Oumar Diouf ak colonel Crépin Arsène Sambou ñoom ñaar ñooñ itam ngeen di gis noonu ci photo yi ñu daal di def li nga xam ni moom moo di enquête ci biir gendarmerie ngir épingler képp koo xam ne rek da nga nekkoon ci mbirum dossier bile ngir am ci itam des informations claires et nettes. naka noonee ci lañ xam ni kii di Serigne Bassirou Gueye nekkoon fi procureur de la République du Sénégal moom moo daal di orchestrer lépp loo xam ni dafa ñeel complot bi dox ci diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko. ba am sax ay tur yoo xam ni daal dina ciy génn comme ki ñuy woowee Rijal di wuyoo ci turu Khadim Sène moom moomee nga xam ne moo doon rodé autour de chez Ndeye Khady Ndiaye mu Sweet Beauté ngir daal di mën a xam lépp loo xam ne dafa ñeel Sweet Beauté ak Ousmane Sonko lu mu fay def Ndeye Khady Ndiaye mi nga xam ne Ousmane Sonko daf ko gërëm ndax nekk na nit ku honnête nit ku digne koo xam ne mosul jaay ab ngorom bien vrai que am na 200 millions de francs CFA yoo xam ne sax Serigne Bassirou Gueye daal dina ko koy proposé ngir mu daal di trahir kii di Ousmane Sonko. waaye nag moom Serigne Bassirou Gueye dafa am ñeneen ñu mu àndaloon ci mbir mi ki ci njiitu di général Moussa Fall ñëpp xam ko Ousmane Sonko daal di koy pointé du doigt maître Dior Diagne itam kenn demul ñu des te ñëpp xam nañ ni moom mooy jabar ci Antoine Félix Diome mi nga xam ne mooy l'actuel ministre de l'intérieur du Sénégal. Mouhamadou Mamour Diallo moom itam mi ngi ci biir Ousmane Sonko daal di koy lim ndax nee na moom Mamour Diallo 94 milliards yi nga xam ne moom laa ko épinglé ca biir assemblée nationale jamono yi may nekk député moom moo ko métti te ba noppi itam la nga xam ne OFNAC génnee na ko dafa confirmer dëggal man Ousmane Sonko samay wax Macky Sall ñëw def yëfi médiocrité yam daan def saa su nekk def ko DG wu ONAS loolee nag nekk li nga xam ne moo tax ñun ñëpp dugg ci bi lépp dossier waaye président Ousmane Sonko mu ne lépp dina leer ndax am na ci ñoo xam ni il faut que ñu témoigner ki nga xam ne moom moo di MC Niass faw mu témoigner ci biir dossier kii di capitaine Seydina Omar Touré moom itam kenn demul mu des ndax am na liggéey bu am solo boo xam ni daal dina ko ciy def ndax bu dul woon moom tey jii Jean Baptiste Tine nekkoon fii ci gendarmerie nationale du woon am mukk xalaatu def ab enquête interne ci biir gendarmerie nationale ba tey rapport bii setal Ousmane Sonko ba mu set wecc daal di mën a am. seen yéene yëpp moo nekkoon jamono ji nga xam ne Ousmane Sonko ñi ngi ko doon woo ci mois de mars 2021 ngir mu ñëw ñu daal di koy téye denc ko moom Ousmane Sonko mettre ko en garde à vue bu ko defee moom procureur de la République daal di koy yóbbu ci juge d'instruction ngir ñu mën ko dóor ab mandat de dépôt ngir Ousmane Sonko nekk en instruction ci biir kaso bi bu ko defee kenn dootul wax ay waxam ba 2024 romb ñu daal di xool neneen ni ñu def ak moom. waaye nag pexey yàlla moo gën bu nit ndax yàlla lu mu namul rek du mës a am moo waral tey jii Ousmane Sonko moom moo nekk au devant de la scène mi ngi fi ba tey Serigne Bassirou Gueye kenn gisatu ko ndax dafa échec ci mbir mu ni mel. waaye nag li ci gën a doy waar mooy ñoom lañ doon sàkku dina am muy procès mais ce ne sera plus le procès de Ousmane Sonko ce sera le procès de Serigne Bassirou Gueye contre Ousmane Sonko ce sera le procès de général Moussa Fall contre Ousmane Sonko Gabi contre Ousmane Sonko maître Dior Diagne nekk soxna ci Antoine Félix Diome Mouhamadou Mamour Diallo mi nga xam ne mooy borom 94 milliards yi ak ñëpp ñi nga xam ne seen tur génn na ci mbir mi ñu war a mën a témoigner et ce sera une affaire boo xam ne du yomb benn yoon ndax gendarmerie mi ngi ci biir te ay colonel yoo xam ni ñu am fulla ak fayda ñu am dignité ñu respecté ñoom ñoo ci nekk te ñooñu amul kenn koo xam ne mën naa tax ñu jaay seen ngor wala ñu jaay seen ab dignité ndax ñoom nekk nañ des dignes fils du Sénégal des patriotes ndax buñ ko doonul woon tey rapport bi duñ ko génne ba muy mën a setal kii di Ousmane Sonko moo tax nag sénégalais yëpp war nañoo mën a yeewu ci li ñeel président Macky Sall ak doxalinam ci réew mi lii dafay wane ne amul lenn lu ñu sañul amul lenn loo xam ni amuñ fitu daal di koy def fii ci réew mi te tey buñ leen bàyyee ñu daal di continuer ci lu ni mel dina nekk loo xam ni dina jural guuta sénégalais yi te sénégalais yi nag ñoo war a gën a am fulla ak fayda ci li nga xam ne mooy seen ab taxawaay lii dafay wane ne président Macky Sall jeexal na te nguur guy dem nag saa su ne day dëkk ci ay njombe yoo xam ne moom du xam fan sax la ko créé ndax moom moo koy tàmbali mu retourné waat ci kawam nekk loo xam ne défaite lay doon te Macky Sall nag bu fekkente ne am na loo xam ne moom dese na ko ci ab ngor war naa mën a bàyyi Sénégal atum 2024 keneen daal di koy jiite bés bu fi indee forcing nag dina jur ci réew mi loo xam ne ñaanuñu ko yàlla te moom président Macky Sall am na itam leneen lu koy xaar moom ak ñoom Serigne Bassirou Gueye général Moussa Fall ak ñi ci laale ñëpp
ndax tey jii dafa am lu am mooy am fukki nit ak ñeent ñu ñàkk seen bakken ci mbir mi te ñooñu faw seen ab procès ñu def ko ndax il faut ñu daal di mën a tàlli fa ñu tëdd ndax rey nañ leen ci anam yoo xam ni ab complot bu ay nit yu nekk ci état bi daal di orchestré la woon. ki nga xam ne nag moom moo di Serigne Bassirou Gueye ak fu mu mënti nekk dinañ ko génne ndax nag bi lépp dossier dañ ko war a woo mu ñëw wuy si ndax moom war naa passer à la barre. Ousmane Sonko nag il a décidé de porter plainte contre ces gens-là loolu nekk loo xam ne ñëpp ñoo ciy d'accord ndax mënuñoo dëkk ci sàcc alalu réew mi jël des centaines de milliards di ko dugal ci ay futilités ba noppi itam di perdre le temps wu nit ñi di yàq am réew di jaxase réew mi ñaata milliards lañ fi ñàkk ci atum 2021 ci mois de mars bi nga xam ne lañ bëggoon jàpp Ousmane Sonko fukki nit ak ñeent daal di siy ñàkk seen bakken loolee lépp nekk loo xam ni ab complot moom moo tax mu daal di am kon nag il faut que justice soit faite. Pour ces morts-là, il faut que justice soit faite pour tout le déshonneur qu'ils ont eu à causer à Ousmane Sonko et aux Sénégalais ndax àdduna wërgal képp ñoo nekkoon di wax ci Sénégal di gàkkal deru Sénégal mi ñu xamee woon jàmm ak salaam di gàkkal deru Sénégal mi ñu xamee woon fulla fayda jom ak liggéey waaye surtout teranga ak jàmm ji ñu xam ci réew mi waaye tey ñu dem ba journal bu nekk di ci wax ay Le Monde ay RFI feneen ak feneen saa su nekk loolu la ñuy waxtaanee jëm ci Ousmane Sonko Adji Sarr nekk loo xam ne lu ñaaw la pour un état comme le Sénégal waaye dafay wane encore une fois médiocrité bi nga xam ni moom la suñu état bi di dundee moo tax kàddu yu Ousmane Sonko waxoon rek moom mooy ñëwaat les Sénégalais vont souffrir parce que vous êtes incompétents les Sénégalais vont souffrir parce que ñi nga xam ne ñoom ngeen di jël di leen jox xaalis ñoom ñuy jàqate réew mi ñooñee ñoom ñuy indil jafe-jafe ëllëg suñu Sénégal Sénégalais yi nga xam ne comprendre uñ lu bëri ñoom ñooñee ñooy tombé ci seen ab piège te piège boobu bés buñ ci duggee rek jafe-jafe dong la leen di jural Sénégalais yooyu nekkuñu kenn ku dul ñi nga xam ne ñoom la Ousmane Sonko jamono ji di fekk ji di def nemmeeku tour di waxtaan ak ñoom ndax bëgg leen conscientiser ci li nga xam ni moom la Sénégal toll lii nag ku mu yeewul dara dootu la yee Sénégal gii war nañ koo jéem a tàggataat defaraat ko bés bu ñu ko deful rek dinañu jural ay jafe-jafe te Macky Sall dina dëkk ci li ñu teg ay gàcce yoo xam ne kenn du xam fu ñu koy waxee moo tax atum 2024 il faudra que Macky Sall ne participe pas aux élections présidentielles waru cee bokk te bés bu ci bokkee ce sera l'humiliation du siècle dans un pays comme le Sénégal ndax moo nar a nekk candidat bi nga xam ni daa nar a dem élection du sax jàll premier tour ñay dem deuxième tour du ca bokk te ba noppi itam buy génn palais ba bu moytuwul ay yuuxoo la fay jëlee ndax dina nekk mer gu muy def ci Sénégal yi de telle sorte que buy def passation de service dina métti lool ci moom. loolee nag mooy li nga xam ni moom président Macky Sall war na cee bàyyi xel jéem a sortir par la grande porte balaa dara di ñaaw ndax tàmbali naa ñaaw ba noppi te bu deful attention te bàyyiwul Ousmane Sonko lu gën a ñaaw mi ngi ñëw te bu boobaa dina ko wéetoo moom képp ndax sénégalais yëpp pare nañ taxaw temm ngir daal di koy jàppale moom Ousmane Sonko ngir mu dem de l'avant ndax lépp loo xam ne rek dafa ñeel luy defal réew mi sénégalais yëpp ñoom ñoo ci jug daal di ciy bëgg a jàpp ndax kat dafa jot ñu ànd booloo jéem a xool lu ñuy defaree suñu Sénégal Sénégal gii mënuñu koo defar ci ay complot Sénégal mënuñu koo defar ci ay jiñante loo xam ne ay affaire de mœurs la Sénégal mënuñu koo defar ci jéem a lijjanti nit ki ab vie privée pour xool naka ngay def ngir daal di ko ciy mën a yàq loolee taxu ñoo jug li ñu yitteel ci Ousmane Sonko mooy 15 bonnes années yi nga xam ne def na ko biir impôt et domaine te kenn mësu koo épinglé ci 100 francs boo xam ne mës na ko lekkal réew mi li ñu gën a intéressé ci Ousmane Sonko mooy at yooyu mu fa def yëpp nekkul ab milliardaire comme ni ko Amadou Ba nekkee comme ni ko Mamadou Mamour Diallo nekkee comme keneen ak keneen ku nekk biir fonction publique doonee ab fonctionnaire buy nekk milliardaire kenn mësu koo gis ci àdduna fonctionnaire li ngay am mënu laa tax a nekk millionnaire bu dëgër sax bay nekk ab milliardaire moo tax am na si yoo xam ne bés bu amee da ngay xam ne kat kii référence la kii ku ñu war a jàpp la ku ñu war a fonk la ku ñu war a téye la ndax exemple la pour le Sénégal tey Ousmane Sonko buñ ko téyee gëm nañ ne Sénégal gii coppite gi ñu fi bëgg dinañ ko am waaye nag bu ñu caaxaanee ba ñàkk ko dina nekk pertement pour le pays et ce sera comme da nga xam ne Léopold Sédar Senghor defoon na ko kii di Mamadou Dia ndax affaire de jalousie kese moo taxoon Mamadou Dia Senghor daal di koy yàqal lancé ba nga xam ne ca la nekkoon Senghor daal di jël réew mi caxat-caxatee ko jël lépp jox ko tubaab yi ba tey jii jafe-jafe yi ñuy dund moom moo ko waral alors que Mamadou Dia mi ngi koy wax ci benn vidéo am on était si bien parti ba Afrique gi yëpp ñu ñoo ko téye woon ba ci àdduna wërgal képp sax ñi ngi am ay réew yu am doole tey jii yoo xam ne ñi ngi doon concurrence ak ñoom waaye nag bu ñu nangoo président Macky Sall defaat ñu lu ni mel avec le président Ousmane Sonko ce sera un pertement te suñu pétrole ak suñu gaz kese moo tax tey jii muy acharné wu pour toogaat ci pouvoir bi ndax dafa am ñu ko wër ñoo xam ni ñoo ko ëpp doole fuuf te moom ñoom ñoo koy dicté li nga xam ne moom la war a def moo tax nag que tous les
Sénégalais se préparent à aider le président Ousmane Sonko à ce qu'il fasse partie des candidats à la présidentielle de 2024 bés bu ci bokkee rek dina nekk ndam ci moom te dina nekk ndam pour tous les Sénégalais te Ousmane Sonko bés bu yoree réew mi am nañ yaakaar ne coppite dina am changement dina am la nga xam ne mooy suñu ay coono dina wàññeeku te Sénégal gi yëpp dinañ ci gis seen bopp ndax moom il fait partie des hommes de valeur du pays. Il est une référence te lii nga xam ne moo ñeel dossier Sonko ak Adji Sarr daal dina koy wane kon nañ ko jàppale te jël kii di président Macky Sall génne ko palais bi bàyyi ko mu dem ci jàmm ak salaam suñu Sénégal ñu mën koo jël daal di koy defaraat. mbokki internet yi safo setaan AGT News li moo nekkoon suñu jàngat abonné leen ci suñu chaîne saa su ne ngeen di am ay xibaar ak i jàngat yu wér te wóor.